ci lay génn rawaan c'est-à-dire. rawxaan masalan léegi 1610. léegi aaya bi bu nekkoon léegi masalan ñetti téeméer. misaal ñaata la 1610 plus 300. ah 1910. bu dee léegi lii mooy ñaari addad yi boole lii lay jox. mooy adadu turam ak adadu aaya bi. léegi nag lii ngay def istintaaq. istintaaq mooy lan. yaa bi fukk la. nga def yaa mooy 40. da ngay def mooy 40 d'abord. lu tax mooy 40. mooy yaa idu muy yaa idu. rawxaan nii lay jeexee yaa idu. am na yaa ilu. am na yaa iilu. am na yaa yilu. waaw léegi boo bëggee nag génnee bi 40 la. waaw léegi moom ngay wàññi lii. mooy 1910. mooy 42 mooy 42. mu ñaata. muy 1868. 1800. 68. 1868. dañu bindal ci digg bi. bala ci suuf bindal ci suuf. 1868. waaw. léegi nag. istintaaq 8 bi. xarfu xaala. waaw. 60 xarfu saad la. bii xarfu zaa la. léegi nga def cha xaaral ma bind fa mu leer. waaw bind ko ci digg bi. 1860. 68. waaw. léegi bii xaala. xaaral bi mu wit la saala waay saala 60 bi saala. 60 saar la waaw. waaw léegi nag 8 bi zaa la. za taataan bi tooy waaw. bi chiin la. waaw. léegi nag yaa ilu bi nga dindi woon ci adad bi. waaw moom ngay indiwaat ci cat bi. yaa ilu. lii mooy sa turu rawaan. waaw suturaat lii la ñuy wax istintaaq. istintaaq mooy boo génnee adad bi pare da ngay wàññi 40. boo wàññee 40 ba pare lépp lu des ni nga koy defee. léegi nag tur bi mooy sa turu rawaan. mooy sa turu rawaan léegi après noo koy liggéey. léegi nag gannaaw bi nga xamee sa turu rawxaan. turu rawxaan bi ngay bind sa limu tur yow. bu doon cheikh léegi. 1610. voilà nga bind ko 1610 fois. voilà ak aaya bi nga bind rawxaan bi sa adadu tur. waaw. ak nga sa bind aaya aaya bi sa adadu tur. mooy aaya 30 bi. 30 bi voilà wala 50 bi waaye. aaya 30 wala 50. waaw. nga bind ko sa limu tur. nga bind rawxaan bi sa limu tur ak aaya bi. loolu ngay def saafara. di zikar aaya bi nag sans nga zikar rawxaan bi. aaya bi ngay zikar. waaw aaya bi ngay jàng. aaya bi ngay jàng ñaata nga koy zikar boo koy zikar. boo ko jàngee da nga ko jàng sa adadu tur. sa adadu tur. voilà léegi nga bind rawaan bi sa adadu tur. da ngay bind rawxaan bi ci sa adadu tur. bind aaya bi sa adadu tur. boole leen ñoom ñaar nga def ko saafara loolu saafara noo koy def. saafara bi da ngay def ci parfum. xaaj ko ñaari xaaj benn xaaj bi ngay naan beneen bi nga def ci parfum di diw. macha allah léegi nag di zikar aaya bi ci sa adadu tur. léegi mu jëriñ la lan. mu jëriñ lan kii koy def. léegi bu jëriñ la yàlla daf lay tàggatal rawxaan bi. rawxaan bi bu ñëwee daf lay dimbali lu bare. daf lay feeñul ci gént. di la wax mbir li xew di la informé. di la informé. boo buggee dara mu ni defee ko nii. da ngay tukki dem bi sàngam. da ngay def bëgg a nangam defee ko nangam bu la yàlla tàggatee rawxaan bi léegi da ngay gis yoon bi leer lépp loo soxla moom dafay ñëw di la wax. am na solo waaye nag bu ko nettali. professeur bi am na solo de macha allah. waaw li koy mooy lépp. macha allah. est-ce que. macha allah léegi daal nii la ñuy seetee. rawxaan ak sa aaya. boo xamee daal sa tur lim bi ñaata. bu dee moo ëpp saar yi nga ciy wàññi. parce que jox nañ fi ñaari exemple. bu dee baaba nga xam ne 5. 5 voilà 5 da ngay dem ci 5e saar. 5e saar 5e aaya. bu dee cheikh day ëpp limu saar yi. parce que 1610 la. bu boobaa da nga koy diviser par 114 limu saar yi. 114 lam la jox saar numéro saar boobu nga dem ca saar boobu. léegi nag daal di koy multiplier waat ci limu saar boobu na mu toll. nga diviser waat ko lu toll noonu mu jox la sa aaya. voilà léegi nag aaya boobu nag. nga seet adadu bi ñaata la. waaw limu aaya bi ñaata la. waaw moom ngay booleeg sa limu tur. wàññi 40 génne ci rawxaan. macha allah lu am na solo. waaw léegi nag boo téyee aaya bi di ko zikar
yàlla ak mbaaxam dafa lay tàggatal rawxaan bi. est-ce que rawxaan bi nag ñëw di lay dimbale. daf lay dimbale. waaye di la informer lu bare. sa wala dund foo jaar mu leer. mu loo leer xëcc mu yomb. voilà macha allahu taala. léegi nag te lépp ba léegi yaa ngi ci biir alxuraan génn ko alxuraan mu karim. mu ngo macha allah. bu dee léegi baaba ni nga ko waxee. 5e saar la waaye 5e aaya la. waaw. ndax baaba boo xoolee 5e saar bi ëpp na juróomi aaya. dëgg la kon nag da ngay dem direct rek ci aaya yi. ah bu dee tur bi kiiwul torom moom du jafe. du def dara. waaw léegi bu dee nag tur bi mu ëpp saar yi. waaw saar yi ngay wàññi ci tur bi di def. macha allah taala lii am na solo loolu nit xam ko parce que di jàng alquranul karim xam ci secret yu mel nii mu mën laa jëriñ sëñ xool boo laa la kii bu noonu rek mu effacé wu incha allah tuuti tabaarakallah mu ngoo jeex na tabaarakallah kon léegi sëriñ ci waaw. bi ni ma comprendre ci explication bu njëkk su fekkente ni tur bi da nga ni dafa nekk supposons 1720 ayat saar alxuraan yi nekk 114 soo ko diviser yenn saa yi mën nga diviser mu am kasra mais su fekkente ni da ngay wàññi par 114 par exemple 1720 ngay wàññi par 114 dina kii mais temps boobu ngay jël di wàññi 114 ba nga mujjee am loo xam ne yées na 114 loolu mooy saar bi waaw loolu mooy saar bi waaw li nga xam ne ba yées 114 rek au-delà de 114 rek boobu mooy saar bi ngay continuer sa tour parce que sa tour 114 saar moo am mu ne 114 saar moo am donc soo amee 1720 wala 1410 da ngay wàññi 114 di wàññi 114 di wàññi 114 ba léegi lu yées 114 des ci rek loolu moom mooy sa saar moom mooy sa saar macha allah. pour résumer pour mu gën a comprendre mais booy wàññi ba lu yées 114 rek nga jàppe noonu mooy sa saar macha allah lu am solo léegi waaw. damay ñëw ci istintaag bi rek. waaw ma wax ci ñaari façon wala ñetti façon. léegi bu dee lim bi dafa mat léegi juróomi junni. waaw 5995 masalan bu dee lii mooy lim bi. waaw léegi nga bëgg ci génnee rawxaan. xam nga bii man nga def fii. waaw mooy 5. waaw bii 90 daala. bii gaala. léegi nag 5000 amul xarf. moo tax borom téere bii di wax wa in takarral uluf wa daata xarfan qabla shiin. léegi nooy def lii ngay def ha sha yaa ilu. maanaam bu fekkente ne dafa am ñaari kii yu répété wu. yu répété wu bu mujj bi. waaw ak bu njëkk bi. bu fekkee dafa répété wu. au lieu que ngay bind boobu ha bi kese mais il faut nga te. xaraf bu mu mën di doon. waaw lim bu mu mën di doon. da nga cey dolli siin. siin door di indi yaa il. siin bu tooy siin bu tooy. bu tooy bu mil bi waaw bu tooy. bu dee léegi fukki junni da ngay def yashun. bu dee ñaar fukki junni da ngay def kashun. bu dee fanweer junni da ngay def lashun. wala nga def siin ba fanweer nga def lashun mooy wa in takarral uluf wa daata xarfan qabla shiini. bu dee junni dañu baamtuwaat. da ngay def araf lu jiitu siin bi. lii mooy firnde lii juróomi junni la. waaw macha allah. waaw. waaye 5000. waaw léegi nag bu dee benn siin moom junni jarul ngay def lii da ngay def siin rek. bu dee ñaari junni bu la neexee nga def ñaari siin. bu la neexee nga def ba ak siin. muy wanee ñaari junni ba léegi. waaw maa ngi doon comprendre 5000. maanaam 5000 bi moo tax. moo fi siin bi waaw. maanaam day bàyyi xel sa micro léegi sëriñ man li ma bëgg a laaj ñu ñëw ci. mooy bismillah mooy ci comme li ñu wax ci wàllu ruux am na ñoo xam ne tey ci seen wàllu ibaadaat xam nga buñ na ruux. li koy tàggat mooy wàllu jaamu yàlla. mooy wàllu zikar mooy jàng alquranul karim mais am na ñoo xam ne yàlla daf leen di natt boo xam ne. maanaam benn danañu tayyal ci julli. wala boog bu ñuy julli dañuy fàtte rek di jaxase rek. te loolu mu nekk feebar ci ñoom. am ci ñoo xam ne tabaarakallaahu ubbi kaamil alxuraan jàng ko. seen problème pourtant dañ koy bëgg. yu demee ni ko war am na ñoo xam ne tey seen kurus di sikar dañ koy bëgg mais lu leen jafe la
maanaam bu ñu ko bëggee def rek benn dinañ tayal wala ñu gëmmentu yooyu di ay ñëggi-ñëggi xol boo xam ne ki nga xam ne bëgg na di dundal ruuxam ci yooyu mu am gàllankoor kooku lan mooy solution bi ci alxuraan. léegi képp ki nga xam ni dafa bëgg dundal xolam ci tudd yàlla ni ku sàggan du mën a jaamu yàlla léegi boo bëggee dundal sa xol ci tudd yàlla sa xol du dee mukk doo ci tayal toujours da ngay nekk ci jaamu yàlla nooy def da ngay bind surtout Quraysh 18 surtout Quraysh ngay bind fukki yoon ak juróom-ñett adadu xay waaw boo ko defee nga bind qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala maratin ci surtout Yaasin ba alim 18 yaa hayyu yaa qayyum nga bind ko 174 nga bàyyi def ko saafara bàyyi ba xaaju guddi di ko naan loolu dina dundalaat sa xol du dee mukk doo tayal mukk ci jaamu yàlla sa xol du dee day dund ngay sawar ci jaamu yàlla ngay sawar ci jaamu yàlla sa ruuku di dund Allahu akbar doo tayal ci jaamu yàlla est-ce que boo ko defee da ngay bàyyi ba xaaju guddi waaw mën nga jaaraat ci li nga wax nii ma ni ki nga xam ni lii problème ñu bari la ci réew mi dafa bëgg xolam dundaat ci tudd yàlla nga xam ni du tayal mukk ci jaamu yàlla xol bi du dee dafay dundaat ci topp yàlla dafay bind suratu Quraysh fukki yoon ak juróom-ñetti 18 adadu xayu li laa fi Quraysh ba saar bi jeex mu bind ko fukki yoon ak juróom-ñetti léegi nag qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala maratin ba xalqin alim mu bind ko 18 mu bind xayu qayyum 174 yaa xayu yaa qayyum 174 mu def ko saafara bàyyi ba xaaju guddi mu ciy naan bu ñëpp tëddee rek mu nguux ci na nekk noonu rek incha allah bu continuer ci loolu xol bi dana dundaat ci tudd yàlla du saggan jaamu yàlla mukk ci àdduna xol bi du dee du saggan tamit ci jàng alxuraan déedéet mboolem ibaadaat yi nga xam ne mooy tax mooy dundal ruuxam def ko yàlla def koy sawarloo ci loolu solution bi mi ngi ci surtout Qurayshin te baat bi nga jëfandikoo mooy xayyu parce que lu dundalaat xol bi di dundalaat ruux gi 18 boobu 18 fois yooyu mu koy bind qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra ba ca mais naan bi ñaata fan lay doon naan bi mën nga naan ba mu jeex rek waaw Qurayshin 18 qul yuhyiha allazi ansha'aha ila axiri al aya mu bind yaa hayyu yaa qayyum 174 mu def ko saafara di naan xaaju guddi loolu bu koy def léegi nag beneen bi tamit contraire bi la am na xam nga kooku maanaam jaamu lu ko xiirtal ci jaamu yàlla la bëgg mais am na ci koo xam ne moom dafa am maanaam xelam wala xolam daf ko xiirtal ci leneen muy ci wàllu bon maanaam am na si ñoo xam ne